Thank you.
charwaalo ngi non dox di dem ngi non di ñew xalit gis nga ko mom charwaalo neena la bimu fi muju kal mu ndur moko fi da non mu demat ci alwi compétiti ci defaru ci wat waye mamor bimu fi muju ci victoire la fi jugge mom mamor estane ci tebu salum la fi dan gis nga ko ñom ñaar ñi non ndaysan neena la tay ñom ñaar ñep dañu nek ci état de forme ñom ñaar ñep day indi nañ musique bu doy indi nañ ka état bu doy ndaysan mbolo mi mom waxale wu mako ci ñom ñaar ñep ak non ndaysan ñaar xala ya non gis nga len neena lañ ko xaar ay wër ay semaine ay jour ay seconde ci dess lepp leer nena la fof du yomu ade nena la li ko giray ko ma bi dey ma xawle mo do jox la mi giray nga waxal dey san kon doxalal ba su mo doxale da ngay doxal ci ko rek ya doxal national ndaysan gra combat bi demgen dem ci digeenté mamor ak ciat bu walo mom lañu jakkar lol mamor bo ñu man ginaaw ndaysan nabi diaspora yi nonu sama papa yi ya wor ya mun ya bu dole way c'est mal les joueurs de happy birthday to you sama dom dina la bëgg rek ma bëgg billahi li nga xamne tay lay xamne bësi goor ngay bay tay tay ma yow na la jox asaka mo bëgg ba bay li ngay wax série série koku mo ngi lay dégg mo ngi lay dégg amin amin idi ndaysan tuwalo ak mamor mamor ngay kabar jadwal mom lañu jakkar lol nonu ndaysan papa tay do gisé ñaari xalé yi tay nga gis combat bu neex ñaari ndama no tolo mamor danan la fi mi joge ci tebu salu ken fo gol mëna ko daan da ko daan ki nak grand da bari grand mañ ñak ñepp naan ko xass ko mu ne damay ñew jël mamor retir wala day jigi wat ci lamb ji fo mu nek na wal dopp wa tek non combat bu yom mais combat bi benum songu lay doon ndaysan koku nabi jaspara la ñu lay jajeufal bu baax ñaari xalé yaangi démé wét déssan ciatu walo mo lañu jakkal lol mamor mo ñu wan ginaaw déssan trondo mamul la dé sama cameraman bu ñaawul bi déssan di profito war rek gëremé sé képp ku ma souhaité xat ku BSD ma ngi lay ñaanal lépp lo may ñaanal ñu bokk ci barki sédina mo xamé na leen ko daan na bék na lol ci yeen gis na ni ngeen ma taxawoo déssan dama di jigéen nek ci war wi bëgg a tekki mais chaque jour yéen a may encouragé di ma jàppale day ñaan ak jàmm ak tawféex rek ndaysan nee naa li ma nekk grand combat bi si diggante mamor ak ciat bu waalo ñaari xale yaa ngi lewatoo mamor moo nekk à droite ciat bu waalo moo nekk à gauche ñaari xale yaa ngi lewatoo ba léegi xal yaa ngi lewatoo ba léegi dara xewagul ciat bu waaloo ak mamor ndaysan xolma ñaari xale yaa ngi dox dox ci dëgg géew wi te kenn waxu leen ko combat bi dina nekk combat calcul ciat bu waalo ak mamor
Ciadualo mo lañ jakkala mamar mo ñoon ginaaw Habibi siflena mo yoon ndaysan Habibi sifle waat na neena len be bal na len avertissement yi mais buma sifle waate dama len avertiser lew toobi dafa dig ma mooro ngi dem ciadualo ngi gëm rek di dox ci koom waaw waaw ma mor taxawal bagar di souhaité saliya saliya ken du mom anniversaire bu mag bi neena la buy sey damay joy ndaysan bu joy la anniversaire man nako ko may may pol bu rafet bu ñuy sey damay joy ndaysan abou ma xam limay joy hop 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 boy bi bu la rombere nga xamne pobar la deug la deug do yamul do la yamul waaw waaw di nuyu pol bu rafet xoma bu mu ne way aka bax suñu yaay dafa xawa ton yalla yalla fa bopam oh pol yi ko ñaayangal estade ñaño essat waaw waaw non nonu la nak borom retane ju neex wa borom re ju neex je borom ginaa gu baax kaar ma sha Allah domi kaw lox la domi ndanaan la ndanaan lay doon bal ak ndey makke mom jarna jarna dem bay fi gaay waaw jaay nañ ben waaw waaw jaadu walo ngi dox ci koom jaadu walo ngi dox ci koom jaadu walo ngi dox ci koom ben songu la de ben songu la ben fidal ben songu sagan xeñogul jaadu walo tanji nako ci saako yi Tiadu walo tanji nako ci sagoy mamor ngi riposter mamor ngi riposter mamor dorol mamor dorol lolou worul hop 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 mamor sanil gos lolou worul men na ko def sa demout waaw waaw yow waro tok tiadu walo di la ciokas dede nomb waaw waaw yow yaay jol li tiadu walo di def ya ko waron def moko wara def waaw waaw dox ci koom dumako parce que ki poids lourd la walour boko beugé dan da nga yak carte mémoire bi deug la carte mémoire bi moy bop bi ci séré abo sax ko day xam xam bi day jeex lambona abo mais boko beugé ray rayal do ko dan deug la ndax bonkol xaju ci yel te boy bi da ligay tanki lambona abo abo nga fa di bax rek mu ci jam waxna la lima defal lan la defati moto bu ser la ma jëndal ya ndey sa papa wa nama ala bu la ko waro dox abo da bari jom neena neena abo nak mo wif billahi bu la ko waxe da la koy defal dama tek ci fani dama dem ba dama ko riso wo ndaysan abo dana ma buma neub dara waaw waaw oh jaadu walo ngay dox jaadu walo mi buñ ko ngadde dina ba xol ni mu lebe loss wi waaw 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 day yorno mais mamor wa mamor do dor law mais mamor dugalal ku wa na la ci dor waaw waaw na jam rek ba xam waaw waaw mamor da lay avertiser mamor da lay avertiser ma nga avertiser ba yagne wallahi dañ koy avertiser deug la mamor day daw mamor waaw waaw lolo yoon waaw waaw lolo yoon bagaral bo bagarul do am dara ñangay lewto ay ciadu walo ngi dox ci koom boy walo walo ba ngay ñew mamor ngay fat mamor do bi fas mbaw waaw mamor fatal ma fi fas mbaw da naan yag na fa dekk dekk na borom jom yag na dekk fas mbaw fa lan da naan dekk ñu tay lañ ci xam dara ay ñu barage fa lañ dekk yow waaw ciadu walo ko tugal na gos hop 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 gos bu dal waaw gos bu dal waaw waaw ma mor lol du ko waat dang koy def ma nuyu ma suñu wa keur waaw waaw ma mor de telephone bala dor mbeur boko telephone do ko tagam bi muy lal bu ci chat wal ne chopet non mu jeex mu jeex fu ko chat walo japp ci la am ma mor dañ koy avertiser luma la wax dañu avertissement da raso ma mor da amene ñu mewul chat walo pour cent ba ri luma la waxon amna da avertissement waaw waaw arbitre neena ko ñew len ni mais mamor tamit ni mi beure baxna non ni mi beure baxna mais da war li fetal waaw parce que ki poids lourd la waaw buy ñew da ngay dor bo doré duñ la avertiser da mu forcer day jël coup deug la mais bo dé arrière rek te do dor arbitre day xamné da ngay négocier deug la lamb jamul négocier lo fi négocier ñu xam ko mamor lamb amul négocier mamor sambal tanké rek ñëmé jam jambé lo am jël waaw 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 ciadu walo nga dox ci ko mamor da ngay jëlat dé mbeurum ndongo baangi ni ciadu walo waaw waaw mamor da ngay jëlat dé nuy leen ma ndongo borom gunas muno ko danta japonte wulen muno ko danta xexo kon jëm sé def ben rek mu gaaw hop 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 ay xalé ndaw waaw ñu joxe bes bu tolli non waaw waaw muy grand combat waaw waaw ci ala walo ta pompé nako ay gos té et ça du festel waaw waaw ma mor arrière na ma mor na taw waaw da bëgg mu oyof ci ala walo da ko pompé ay gos nako fot fot lolu bo mënul door do ko man mais mam mamor lolu ci manke lañ koy entraîner
gos gos waaw waaw day jaraat amatissement gisso waaw gisso day arrière gisso da nga dox ci ko day genn saako yu lawal day baax gisso gisso daaruna da kawte on na la ko da kaw on na la ko newon na la boy bi gos gos bi muy affaire da kaw droit am lay dougal mum jeex da kawone waaw da bese garde bi ma mor gelo na xex da gën da kawone gelo na xex da gën ci mom da kaw dañ ko pompe kou mu kaw ma tour ma tatou walo